ngeen teewlu sëriñ bi seen xol yi yéen a ngi jàkkaarloo sëriñ bi teewlu googu man moom laa gis teewlu googu nag moo rëy ci man lool waaye nag damay teewlu man itam yàlla mi ko def ci yéen mu dolli leen ko te bu mu dañ mukk di leen ko dolli ba keroog bis ba fa ñuy wane ndam ya sëñ Tuubaa di fa damoo loolu foofu rek laa leen xool loolu foofu rek ndam loolu rek laa leen yéene ndax lu mu bëggal sama bopp rek man ma wax ne yéen laa ci jiital yéen a bëggal sama bopp wala ma jiital leen ci loolu moo loolu nekk man ndax bëgguma dara lu sëriñ bi wutuma dara lu sëriñ bi te lu ma ci am yéene naan ko lu ma ci bëgg rek bëggal naa leen ko kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf di leen sant di leen gërëm bu baax a baax seen taxawaay bi ak seen jëf ji du loo xam ne mas na koo sant ci làmmiñ dañ koy teewlu ci xol rek xam ne sëriñ bi gis na ko te gërëm na ko ci gàttal waaw gis na ko gërëm na ko kon loolu doy na jërë ngeen jëf. dama ko waxoon keroog rek kilifa la goo xam ne adduna sépp ci ñeer képp koo xam ne yaa ngi ci war a xam kon yàlla na fi yàgg tànn mu yëkkati kàddu yu cant nag ak ngërëm di ko jëre ci jëm ci kuréel bii nga xam ne yàlla def na keroog ba mu koy njëkk a tàmbali boobu màggal Tuubaa day door a jàll muy bëgg jëm ci liggéeyu université bi ca Daaru Tansil boobu suñu Ahmadu Badawi yi mi ngi toog suñu Abdoulaye Diop mi ngi toog suñu Bay Saar ngi toog suñu Cheikh Mbacke Seye mooy jotaay ba njëkk a def laaj ci ndigal sëriñ bi jox leen ndigal ba noppi jël aw tur jox leen tur wi nag kon mooy Taliatul Muridiya ñuy ay jàmbaar di borom Pastef bayit wa sama xel de moom rek moom la suñ basiroon suñ xaari ba wax wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun mahal wafaai bi sidqin fi uxuwaati muy liggéey Masaalikul Jinaan mu fekkoon Cheikh Sidi Moxtaar tàmbali woon ko ak jumaay Tuubaa mu desoon lu bëree bëri loo xam nit ñi xamuñ ko waaye lépp mu àggale ko daane waaye nag sama yitte jëpp nag maa ngi ko jëm ca daare Cheikhul Xadim ji nga xam ne ndigalu Serigne Touba moo ci desoon ngeen yéen itam ngeen jël fa engagement te al xurru xurru maa lam yatakallam kenn déggu seen communiqué kenn déggu seen woote ku xamul dëgg-dëgg sax du yëg seenu liggéey ngeen liggéey fa bâtiment yi yéen ngeen liggéey ci université kon loolu li Serigne bi wax suñu am nga wax na ko léegi bu ngeen tàggoon Serigne bi kon Serigne bi danaa jéggal naa leen ndax yërëm leen ndax Serigne bi mënta tege ñi nga xam ne seen maam yi sax dañoo yaakaar Serigne Touba bu ci teg nit ab liggéey sax day diisoo noonu la ko yàlla bindee Serigne bi mënta teg kenn dara kon nag bu yàlla defee lii am ngeen waxtaan ci seen biir tàmbalee ci sëñ Bay Saar sëñ Ablaye Dia ak sëñ Pape Fall ak sëñ Serigne Seck ak sëñ Kabou Gueye ak sëñ Mbacke Samb ak Cheikh Mbacke Seye ñoom ñëpp daal ak ñi teewut ndax boo xasee tudd kenn tudd nga kenn suñ basee yow tam ñu ngi lay gërëm ndax yaa ngi leen di gën a boole di leen gën a dajale te loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi la ndax Sëñ Tuubaa moo ñaanal suñ borom ne ko yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa chamlaj maa kon loolu lu am solo la foo gisee lu baax rek yéene ko Sëñ Tuubaa suñ képp ku koy jëfal ci yow lay delluwaat kon nag sëriñ bi nee na ak cantam ci yéen rëy na lool ndax lii kat bu ngeen ko defutoon doyloon na seen jëf ji ngeen jëfoon démb waaye xam nañ diggante bi gàtt na ndax ñett fan ngeen ko dajale kon ñu bari sax yéeguñ ko waaye lii rëy ndax kenn mën a guleen fi boobu ko sëñ bi wootee ba tey nag fu ne taalibe yi nga fay jóge ñëw di joxe kon sëñ bi sant na bokk taalibe yëpp waaye yéen mi ngi leen beral seen cant di leen ñaan li tam addiyee ji ngeen fi indi yàlla na ko suñ borom tàbbal ci lim deele ci ku def ci yoonu yàlla te xam naa ne tàbbi na ci ndax dara génnu ci taalibe yi bañ na ko ba da ko ber sax duwalu ko ci ko Sëñ Tuubaa bi da ko ber ngir lépp jëmaat ci mbindeef yi te boo ko defutoon it yéen ba ngeen ko xasee joxe bu leen di waxoon teg ci ak almet lakk ko ni ko Daaru Salaam defe
waaye moom ci sellalam nangu dara jaxasoo ci sax lépp da ko delluwaat ci mbindeef yi kon yëg na ne lii xam na fi mu taxawe te guddeeg bëccëg mañ cee def te li ciy feeñ itam li ci nit ñi xamul moo ko yëpp li mu dimbali ci nit li ci nit ñi xamul moo ëpp li muy def kon dañ ko ñaan yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér. lii seen yéene mooy lépp loo bëgg a def nga ne nangam laa bëgg ñu def ko na nga ko bëggee moo tax lii bi mu xewee li muy jamp bañ déggee sa kàddu dégg sa jëf ñu ne dañu daal di ñëw feeñal seen yéene bañ ma ko waxee dama leen waaw yéen seen naal bu mag wi macha allah talati ngeen dara ndax daari alxuraan ji nekk ci mu jàmm Cheikh Ahmadul Xadim dañoo ñëwoon ne la dañoo fas yéene caabi lañ lay jëbbal liggéey ba yéeme na lool ca xayma ju njëkk ja juróom-ñaari milliards yu topp lañ waxoon ne moo koy liggéey ñu ne la waaye sëriñ bi caabi lañ lay jëbbal daal di waxtaan ci seen biir nosu nga tuddee leen tur wu màgg woowu yi talia nga xam ne ñun sax dañoo xoolaat mën jiit taliatul muridiyya bu ma leen koy firil nag du daj sama xel rek ma indi ko ci waaye léeg-léeg dama naan leen yéen a war a wane yoon wi ni liggéeyale sëriñ bi ci jamono ji ñu toll muy mbooloo mu àndandoo di jëf-jëf ju sell kenn ku nekk di def kàttanam waaye ñu nos ko ci nos woo xam ne lu waroon a jar nangam mën nañu wax ne genn wàll ga ndax liggéey bee ku fa dem luñ la wax ne dem na ci rek da nga naan wax ëpp na ko bokk na ci gan ñi fay ñëw di ko seet si loolu la ñuy njëkk a wax waaye buñ leen waxee niñ ko defaree nag dañ naan loolu moom kéemaan la ma ne leen bu ngeen duggee ci bunt bi ba yegg si fee lu ngeen gis mooy sëriñ bi li ko taalibe yi jox ka am dërëm joxe ka am ñaar dërëm ka am juróom-benn waaye daayira yi nga xam ne dañuy dajaloo di sosi ci sëriñ bi di ko indi wala ñu yët ko seen bunt ci sëriñ ba mu indil ko sëriñ bi ak mboolem Cheikh Seck njaboot gi li ñu jox sëriñ bi ñii nag dañoo ñëwoon tobbil seen bopp aw sas wax sëriñ bi ne ko daare alxuraan yi caabi lañ lay jébbal waaye yéeme na lool liggéey boobee nag ku koy def man jàppoon naa ne talatuñ leneen bi ñu ma ko waxee ma ñëw di tàggoo si loolu laa la wax nee na damañ ma ko waxee ne damaa defe noonu seen sas bi moom talatuñ dara nga ne ma man de bu ñu ma ko waxoon loolu laa leen ciy tegal mat naw sa sëkk waaye nag boo demee na nga leen xamal ne luñ joxe ci loxo borom bi subhanahu wa taala lañ ko teg. li ñu wax ñaari téeméer ak juróom fukk la ci wolof ci million di 250 millions dañ maa def jëwriñ ci kanam waaye jàppal ni ñoo ma gën a ëpp Pastef ñoo ma gën a jub ñoo man ci liggéey bi dinaa ci cité ñenn rek ku mel ne sëñ Abdoulaye Dia mi ak Serigne Seck mi ak Serigne Pape Fall mi ak Mbacke Samb mi ay nit la ñu yoo xam ni bu ma téléphoné nangam rek dañuy mel ne ñoom dañuy daw ci sëñ bi la jëm ak Serigne Ousmane Ndiaye sa mos mii maa ngi ko doon fa Ousmane Ndiaye ku baax la lépp loo xam ne woote naa ci dañuy mel ne ku may puus lii sëñ Ablaye mi xalaatam la man xalaatoon naa ko waaye dafa tukki France la ma wooyee alxamis ay 4 heures 16 heures fekk maa ngi añ ba pare ni ma mbay war ngaa yëngatu ndax ci mbëndum Tuubaa mi nga woote ci nu jëf ca dem ca kanamu sëñ bi teg ko ci loxoom mu ñaanal nu dellu ca waar wa ba mu fa jógee 4 heures ma dem sama bureau laa toog 16 heures avant 18 heures li ñu dajale jege na téeméeri million ci téléphone rek ci yoon wi sax am na ñoo xam ne fi ne ñu ngi woote di joxe ñu ne ma nag nan dem yóbbu ko ajjuma naka tey bu nu jullee takkusaan ba pare Mbacke daal sa njaboot a ngi nii say taalibe ngi nii dégluwuñu lu dul yow la ñuy déglu lépp loo xam ne foog nañ ni bëgg nga ko saa yoo joxoñee taxaw nañ ci. lii mooy liggéeyal Serigne Touba lii mooy li nga xamante ni moo am solo ndax dafa bari ñoo xam dañoo bàyyi seen i dëkk bàyyi gent seen i dëkk maam gent ñu ñëw ci Serigne bi ñu nekk ci ndox mi te bañ fi ñëw yaakaar ak jàpp ni fii moo gën a yomb ci ñoom ab dund moo gën a yomb ci ñoom moo ëpp ci ñoom noflaay ñu gental seen i dëkk ñëw bi ndox mi dalee ci seen kaw nag wan nga leen ni Serigne Touba mooy xettilekaayu adduna mooy xettilekaayu àllaaxira ndax jëf ji yaa ci jiitu ñëpp bi nga ñëwee sa rakk ju baax ji muy Cheikh Mamadou Bachir di jàmbaar lool bari na ñoo xam mi ngi leen di woo di leen soñu ñuy indi di la jox addiya te doo xam ne moom mii moo leen woo loolu lépp muy ab liggéeyam boo xam ni jaadu na buñ toogee ci yow ñu seedal la ko Mbacke dañ lay ñaanal yàlla guddal saw fan ñii nag ni la yàlla def neex na leen seen yéene buñ ko mënoon tey fanu yonent yàlla nuuhin wala yàlla di fàq jox la ko ndax sagub yoon wépp nga di santaale yi sa mbokk ma ca teewaawoon muy sëñ Babacar Sy Mansour li mu def gis nañ ko lu symbolique la
lu rëy ci njabootu Serigne Touba la lu rëy ci yow la lu sedd sa xol la Serigne Bassirou mi waxtaan nga ceeg moom mu doon jëf joo xam ne jëf joo naw la jëf joo fonk la ndax bàyyi na xel ni fee mu nekk ak fii yéen a bokk Serigne Touba yéen a bokk Seydi Alaaji Malick kon Mbàkke loolu lépp nag buñ koy def ci yow lañ ko gisee ndax yow yaa yamalewul sa jëf ak sa taxawaay ak sa xettil mbindeef yi ci biir réew mi sa loxo ak sa xettilaa kon day génn ba génn bitim réew mi la Serigne Touba waxoon amara nii rabbi bi an usarriha bi an na nii malaasun wa mafsaun fa man araada al xayra fii kiltay daarayni falyarus bii loolu nga dëggal ci mbooleem askan wi nekk ci biir àdduna bi kon Mbàkke yàlla na yàlla guddal saw fan